alxuraan la àndal yonent bi alayhi salaatu salaam ak i saxaabaam. Sëñ Tuubaa nee na ñu dugal ma ci bato bu ndaw gaal gu ndaw gi moo ma dugal ci moo ma yóbbu ci bato bi. bi ma ñëwee ñu tàbbal ma ci néeg boo xam ne bu neex a taggee yonent bi la moom fu mu dugg rek yonent bi lay xalam. nee na ab diir ñu génn ko ci néeg boobu yóbbu ko ci beneen néeg boo xam ne daanaka ndox mi day tis ci kawam. tubaab yi bu guddi jotee ñu longiri Cheikh Amadou Bamba di ko xool ci néeg bi mu nekk. waaye jot nañ ci seen labbe yi lu leen xamal ne ñaaree tax ngeen am ci moom li ngeen bëgg Sëñ Tuubaa nattu tubaab yi dong doyoon na waaye suñu borom da koy nattu. suñu borom dane ko liggéey bi lu mu yàgg-yàgg bu fekkee ne 2 heures mooy tisbaar 2 heures sero boo këbbaru 2 heures 4 ma yàq liggéey bi. moo tax sëñ Moussa Ka ne mësee fu la jëf ba mu faat waxtu baa mu tiim du juuyoo boroomam baa mu koy fàtte waxtu. moo tax jom ak ngor Sëñ Tuubaa ko am jom ak ngor sëriñ bee ko am. looloo andi julli géej gi tubaab yi xam ne ñaar a tax mu mën a échec mooy boroomam moom nee na ko saa yoo faatee waxtu baa nga yéex a julli ma bàyyi la ak say noonu. tubaab yi xam nañ ne bis bu jàddee yoon ñu am ci moom lañ bëgg kon am na lu xew mu jàppum njàppam ñu bëgg koo tardeel ngir julli gi faatu ci waxtu woowu saa yu jàpp madame bi ñëw laal ba mu ko wiccaxee ndox mi rek dafa mel ni da nga koo taal mu ne cur mu ndaw sori sëriñ bi jàpp na ba noppi kon jullee des mu taxaw ci buntu bato bi yor der bi ngàbbal ko boppam bi mu koy sànni dane ko bu la gaal gi raw ndokk biñ ko bindee bu sëñ mu lay bindu toon wa fil yammi sallal asri yajri bi jildihi ma al fulki yabdu raakian xayra sajidi der bi na tapp ci géej gi jublu xem la te bato bi du ko raw mu cëppeelul boppam nee na amuloon yaqin du ko wóor ne bu tabbee ci géej gi du nuur waaye bi mu ne cirib ñaari tànk yi tàmbali nuur yàlla gëdd géej gi na ko jàmm bu ma gërëm a taxaw sa kaw melal ñu doj géej gi na teg mu ne allahu akbar. sëñ Moulay moo tax mu ne wa fil yammi sallal asr yajri bi jildihi ma al fulki yabudu raakian xayra sajid. xanaa loolu sëñ Moulay leer na ko ca géej ga tàkkusaan gi da ko ca fekk indi na waxtu bi sax wa fil yammi sallal asr yajri bi jildihi ma al fulki yabdu raakian xayra sajidi di sujjur bu jekk di rukon bu jekk julli ba noppi lem gaalam. sëñ Pape An mu baax mi ci télé bi mas na ma ko laaj benn quartier général na ma li tax bi mu jullee ba noppi démul ma ne kon daa daw ku julli ñuy déngat boo départ oon danaa naka daw moo tax da koy assumer responsabilité dem dellu si bu ne woon sëñ bi wane na xar baax ba teggee ci géej gi dañ naan daw la def moo tax ndokk mbakki ba mu delloo ci biir kàmbar ci douche yi delluwaat ca gaal ga goree la teeray noon yi diigal gaal ga kàmbar ci douche yi delluwaat ca gaal ga goree la teeray noon yi diigal gaal ga waaye ñoom xam nañ ne borom mi xar baax la alimatul aqda indal mughriqaat bi annani abudun munilul xaariqaat. diggante Conakry ak Ndakaaru lu Cheikh Amadou Bamba jullee ba tey xamagul fi mu jëm bi bata bi kosee Conakry nee na la am ku ñëw na ko nake kon Gabon nga jëm ci la déggee turu Gabon